képp koo xamante ni jullit dëgg nga yàlla borom subhanahu wa taala alhamdulilah nattoo la yaa ngi sëy rawatina góor ñi nañu góorgóorlu topp yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ju rafet ci kër gi mooy sa soxna danga koy ormal sa soxna danga koy wekk sa soxna doo ko xas doo ko saaga doo ko tuutal su fekkente ne kat gëm nga yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bés penc gëm nga ko te bëgg nga aljanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ku gën mooy ci soxnaam mooy ki gën ci këram kon yéen góor ñi ñun góor ñi nañ ci bàyyi xel waaye tamit jigéen ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax mu ne képp ku jigéen koo xamante ni àdduna moo këf xolam àdduna moo këf ay bëtam mu dem ba subhanallah mbirum àdduna loo xam ne amu ci benn raison dem ba fitnaal borom këram ba laaj divorce loo xamante ni amul benn raison boo xamante ni bu valable la ci l'islam ngir rek lan mooy que ni mbirum àdduna yu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow aljanna xetu aljanna doo ko xeeñtu yàlla nañ ci yàlla musal xadis boobu Tirmisi moo génne bu wér la Cheikh Albani aussi wéral ko rahmatullahi alayhim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqan min ghayri ba'sin fa haramun alayha raihatul janna yàlla nañ ci yàlla musal képp ku jigéen koo xamante ne dafa laaj divorce sans raison valable ci l'islam mooy raison boo xamante ne mbirum àdduna la yu mel noonu nee na kooku aljanna xetam du ko jege yàlla nañ ci yàlla musal kon nañ ci bàyyi xel ñun góor ñi ak yéen jigéen ñi incha allah